te jéem a daw seytaane xam ne ay dëgg la te jéem roy la lu jàllulaahi te jéem a roy kullu jàllulaahi alxayru fil muxtaar lahul muxtaar la fil lazi nufusukum qad jaakum ilal ilaahi Bamba jagoo ku war a sant Bamba jihaad moom ñu yàlla jëhran fil barri wal bahri war naa la dëhran seytaane bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daaneel nga noonu bon ya Bamba jihaad ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ say naan ko fil xabsi xaataltu fil bahri la wax seytaana kabkabahu xayran wara awtaana noble bu engagé ba xeex ca guerre ba ñu raw la civil korab fayoon ba muy xaji ba muy xaji fi sabilillah bu mag yóbbu foofa tuuna la déglu leen ma wax leen la war a màggal ga ngir xam ne Cheikh Bamba la ñu demoon daal di baxaam yi jiy sësil mooy at moo di li mu Sëriñ Basiru mbir neex da yàlla buur ba defaloon kalima fii dëgg ji defal ko ci buraat yi ba buur ba yàlla farataalee tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi màkki bi xidmatil xadimi fil maxdumi farlu leen ila taxsin la daan message ci mooti yoonu géej ga laay bëgg a wax nga xam ne Bambaay géej ga boo ko xamul ñu ne tasaawu sakkoor jawara leer loolu moom lam abdoulaye ba abdaaw ay biru xaaliku saman lam abdoulaye ba abdaaw ay biru xaaliku saman jërëjëf sëñ Fam si bëy di am solo ak kàddu yu am solo yi nga xam ne moom moo gis jotaay waaye nag boo leen xoolee suñu jotaay bii da ngeen di xam ni nekkati yoonu lépp xidma na boo ko déggee da nga siy mën a jàngee ni mooy liggéey ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dafa liggéey ba am li mu am waaye dafa liggéey ba raw góor ñëpp suñu yaakaar tey ak ëllëg ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom ku nekk xam na ni liggéeyoo ko may li mu am ndax dafa liggéey yàlla te yàlla gërëm mu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi gërëm si biir liggéey mu def ko mu xool mu wax kàddu yi am solo yooyu jëmale ko si suñu nekk ndax ñu ko doon wax naan antal karimu anal qadimu dëhëralu diimo fi ka sanaade antal karimu yow yaay ku tedd anal qadimu
nee na diiru jamono may tàgg yonent bi moo tax mu des ba tey ci noor bu ndaw nga wax béykat yi kër yi ndax Serigne Touba nee na man Seexul Xadiim boo ko jox bokkuma kenn jëfuma kenn toppuma kenn yaakaaruma kenn ci ko lu gën a bëgg sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne weer wi wala at mi ngi daa ko xaaj ñaar ñu ne ko Amadou nan nga koy xaaj mu ne fii leen salaatu sitta bi matri sitta taati bantama tisha Cheikh Amadou Bamba nee juróom-benn weer njëkk ci am damay tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye juróom-benn weer yi ngay jeexal nag damay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu xam ne lépp lu Sëriñ Tuuba am yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour képp si jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba nee na bu ñu woon a demam gi wolof nasaraan te kon billaahi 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 ñëpp dem diiraan ngir booba doom yi soxna yaa ngi kaanu di tabb seeti buur yi faf nasaraan ñi jaxasoo kànga yi ak nasaraan yi ñii defi xaat yi ñii ànd ak naan yi doom soxna daal di samp daal te doom nga yàq ak jigéen ñi mel ni saa Serigne Mouhamed Faara yenn caaw ndaw jaxasoo Bamba dafa ak caaw ñi leen di wàcc ñi lay banaan ñi leen di tariyaat ñi lay wañaan góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan laa mu yokkoo sabari yëpp jaar kenn xamatul xas sulima ci bi kan ak i foore faf di jaani jaay islam bi jooy yëkkal ba génn gàttaay soowu jant fépp mel ne normal Cheikh Bamba ñaan ci barke gi nii ne yàlla may safihu kullu ci may xadimu rasul fi sudaani may ramu xarnu bi ànd niiraani bur yàlla daal di si ne jox yoneen ba mu si ne gars yi daal di jiital Bamba lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba si saal Yuusuf ba ma tëjee yàlla Bamba ne may na ma dalul lislaam sëf leen ko jóor leen ko dinaa ko jàpp yàlla moo ne astaxlisu texte li nafsi maa gën a xëy ci Serigne Bamba dina xam booba la borom njaaree ñaan yoonu géej ga ngir liggéeyal Moustapha Mbaye ngir booba pour yàgg ko xëccoog Serigne sa kàngam yi ak nasaraan si naan ko merci adduna ak àllaaxira foofu di ko goro ku nekk naan maa koy jël muy sama goro bay xaati mu cax bay xaati mu caxate naan ko ngir kan jëngal te ci lu buntu buur yi jëng ko jàngal ma saabu hum di kon doo jëng billahi taala jana yow xalamu laa tarkanu ila alladina salamu xaalu ya kan mooy jawaab bi xaadi ba ma raa ko tontu woon ba anta xaadi keroog la wax ko ba naan billahi tey fas naa atti ma jublu أقبلت الدنيا إلي حب وبيتها فسال حل الكم وبيته لأقبل إني أقبلت لله وأبقى مني وبيته حني أدبرت ولم أمل لها بكونها دار السلام duma ko baax a sawdin maa ko bakk na dem sëy ngeen góori mul ak ñun xatta bextul lesi lada nazara tuura bi ma lada llahi lahu mutar waylun liman la nasara mana likay yanala miknatan aw mana huwa waliyu dahra la nasara khatimu khadir khatqada ansara innal muhajirina wal ansara lan yanfutul yahuda wan nasara keroog la Cheikh Bamba te ñu foog yanam ba wéttali ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ramu jamono yoneen ba tuubaa li man balaxa moo di yàlla yéen ba ñu yemoon xutbu ya ak labdaar ya te at lu ñu yàq ko programme léegi way yëngu balaa fii soo fi waa yi la am kii laaj sëriñ sëpp ay naafis lañu Cheikh Bambay Kamil mbër yëpp ay suq lañu Cheikh Bambay Kamil sànq fi sànni ko fa ñu gerte xam nga li jënd bi baa bi taxaru jaayante ak yàlla ca dootul xaaj rijaal yëpp ko seede gi ni sa sànni wala si bàmm naan yaa xaw ma sababu xaybati ya ramu
سبب هيبتي أن الله أراد أن أنال من الجاه وأن أكون سافحا للقول وأن أكون خالدا. قال الشيخ أحمد بامبا للخاد أهل البدر الأسودا من صحصح الواسع والأسودا. بسم الله تاي ما بكت mbër. بسم الله tey ñu bàkk mbër ma jara way te jara kañ moom laa di way. borom Sénégal yaatu gaal man borom Sénégal tey yéem na ma tey. borom cër bu weex bi. waaw. moom la wax. parce que man Cheikh Ibrahima Fall Mbacke bu ma mën a wax nii rafet bay démb tey si mbaa. kon nag ñun teewaloon ñu am jàmm tey loolu la jëmoon nga li nga fi doon naa ci biir. boo doon moom lépp loolu ñëpp loolu fépp moo. te moo leen kon ñëpp. ku am moo la. yow rek yaa sañ ñu gën a mën a seet te mooy génn moo umbi. yow yaa ngi jël. da ngaa mat. da ngaa mën ku ma taal lépp yàlla la gën mu fa jox la lépp dina àcc tey. yàlla la dëgg ay jikko yu tedd ay gars yu tedd Cheikh Sëriñ Tuuba te Bamba ya toog ci yàlla egg ci yàlla ba sëriñ ci yàlla Seexul Xadiim Sëriñ Tuuba kenn la wax naa ko te yàq naa. wax naa ko te neex na waaye foofu borom jaarale ba ci moom. fa ko borom jaarale ba ci moom jaarale ko kenn. ñaan fa kenn loolu tax muy kenn jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba. yaa bëri ay may te musuloo mooy yaay taal su dul fay Seexul Xadiim. musal nga nit ñi baaxal nga nit ñi yaa gindi nit ñi Cheikh te Xadiim. ñi ñu wax ba di tere. yaa ko bi xam-xam bi yu rek ci suñu xol ci xarnu bi. bu ñu tàkkam loolu si ñaar. ñu xool te nekk ñu ay mbakki murid yëpp la ko ñaan nit bëgg nga baaxal waa xarnu bi. jooy parental la di jooy boo ñu fa bu léegi ñëwooy ku ñu defal ba doo di koy sëriñ bi def naa ko xam. suñu yaay dañoo ñëwaat. te bu gisul yaay day nam ma tuurante ko ñu nga ma daal. roog gi ñu woo leen xarnu bi. maqaama yaa ñu ko xamal kaaraange yaa ñu ko xamal maqaama yaa ñu ko defal yaa suuxal baaxal yi. nit ku ñuul ak nit ku weex. diggante askan mu dul jeex nit ku Bamba def dafa ko seex. bu mën na yor waa xarnu bi. seetal nga ay seet may ngay dugg seet ñu seetal fi ay seet yaa seet bopp. li ko dale ci Sëriñ Lo Sall ba egg ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waa bi muy biir ku nekk ci ñoom Sëriñ Bamba def na ci yow lu tax nga doon mbër ci xarnu bi ay baat ay baat yu yóbbu nañ ba dee wala wallaahi soo yeewee mel na ni kuy ram bu dee yaa ngi sukuraal baax. balaay sa defal nga tuddee bi defal nga baatoo na ak i fuur yaa dindi àllarba ak dibee sàkku murit ci xarnu bi Mbacke Balla man nga sa kanam man nga sa ginnaaw loo wax sa waa diwaan ñu ne waaw loo wax yàlla mu ne wax mu naa la sa mbir a baate na ak dërëm Mbacke na xarnu bi yëpp am dërëm te am dërëm te yokku nga mayal njëriñ waa xarnu bi suñu baax suñu baax ma leen bàyyi nga xam wàllu xamu des koy xam suñu xaar ne yaa ngi war a daay nekk wala waa xam. nan far ba ñeeku tànk daal ngir moo ñu may di jox ñu far mboolem mënu yëpp a ngi raam yaa mën a def sa baaxal i mag baax yi mu ne su laa ko ne saa yow yaa ngi jéem di wër waa Sénégal dégg su la dégg kenn gaal say duusal tooñal waa xam génn ci kam ñi mu daal di jël dañu ko sëcc moom ak ñeneen mu ne su see man na ko xam toog kenn ki doy na xam ne ay bàq du loo nga fëre yi woon am loo nga tànn fëre yi woon seexul yaa daal di ko yëpp ba yëpp ñu woon ñu romb ko sa xam balaay sa taalif moom moo leen fekk ci taax sam xel du gàtt du naax du fàtte si lépp ci xam na balaay sa ngay dus noo gënee di tëtëm
bu see jalaay ñëw seen dënn muy dégg ko àndaale ko bu dënnam masalla lu baax ba weesu baax waaye seen amoon nii rek ba weesu baax baax na ngi yem ci xol ci baax baaxaale gaa yi xam ay mag mbàkke war nga sopp daal di baax waa ji la fekk nag dootul baax waa joo gërëm muy mbir di baax waaye ko war na laa xam ne Cheikh Bamba Cheikhul Khadim Cheikh Bamba yow mii rek yaa ko seen fëriñ nga wute nag kii sëriñ sëpp moom mii moo seen sëriñ yaa mën a defal baax seen baax rek lañu ngir wallahi lii kenn du ko ngir ñëpp ko seede fi ma siin raw nga góor bu ñu ci seet moo tax ma ne moom mii jëmm ji borom cër bu weex bi kii képp ku ko war a la tër boo raflee da lay jox ay sër bu yàggee da ngay xeet bëgg sëriñ Bamba moo tax woon ñu ko mën a même président yow ngay dëgg yu signé yi yow ngay sikkar Allahu ahad mooy li fii koo fi gis mi ngi puus sax ci sa kër dëkkee durus kenn naan sëriñ bi nekk mu muus ku dul Bamba ay ku dul Bamba nekk ñi sa géej jox na tey ñëw mu gàddu leen tiitu raful solal leen musul ne seeral leen Ahmadu kottu leen na Ahmadu kottu ku bañ a mottu sa xol di fëttu mbaa ñu ne dégg Ahmadu kottu ku ko bëgg doon lottu doo wopp di onk te say boos tune bu la war a bàyyi sàkk naan Allah kër jaamal goral ceddoog sëriñ buur ak dak mbokk ki jàmm ñëpp a jag jaaraama daam ci xanam sëriñ bi yow rek yaa fay suñu xol lu dul yow yàlla bu ñu ko xam billahi jooy bi jàll ji dara nañ ne mu ci juróom di jooy ak naan jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall la xam baat bi muridina leeral na yoon bi yaay kamaal yéen ñi yor xel maa ngi leen ci biir Cheikh Ibrahima Fall amaana waay mel ni ko ngeen am jàkka bu ko suuf foofu jëmbalu lii doy na ak gëm mas say xibaar ak njëbbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom laaj mbir yi mu dindi fa àll ba ak jigéen lu Bamba wax mu daal di naaw di mel ne ndox bu ma tey yéen doon liggéey fanaa neroo gaa yi xarañ ba naan fure ba ay ginaar ni ko kuréet moo ko xewal daawul moo tax maamaay mi ne man sàkka fii Ibrahima Fall wa fii tariqati kamal in lam yatub lil fijjar yara asaban xat maa ngi ne képp ku si sàkkee ci mbiru man Cheikh Ibrahima Fall ak yoonam mu màgg bi nga def ko tuub ba muy faatu dina su mbugal mu sàkk bi dex bi dana ci defal bi yoonu yàlla te képp ku si mën nga wax lu baax na nga ci maam loolu war a Cheikh Ahmadou Bamba waat ni Cheikh Ibrahima Fall kanzul maqaamaati dunya wa uxraa wa barzakh Cheikh Ibrahima Fall huwa samtu kullu makan Cheikh Ibrahima Fall babullahi wa babu janna Cheikh Ibrahima Fall babu suyuxi wal ahmad Cheikh Ibrahima Fall imam kullu muridullah Cheikh Ibrahima Fall imam kullu muridullah Cheikh Ibrahima Fall huwa shifaa suduri fi kulli qalbi man Cheikh Ibrahima Fall lumière de la lumière qui disputaire qui éclaire nos âmes billahi tallahi ku digal yow Cheikh Ibrahima Fall jaxal na ma mooy sa kër ku noonu maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu julli mbaa mu jaamu yàlla yàlla dina ko sax jaamu yàlla lu toll ne sara noonu ko wóolu sopp leen Cheikh Ibrahima der bi jaarulee hiital kay toog waati ko jàll baat bu yàlla nga attaqué ku bàyyi bu yàq dëru bur yàlla doo egg doo eggale ñooy mooy yàlla moo tax mu ne bàyyi leen di fekk mbirum xarit ndax mbirum Ibrahima Fall ku ko lëj mën lëj te ku lëj ci mbirum nag Cheikh Ibrahima loolu jënt ko te foo toll diggante di leen loolu moo tax ma ne man Cheikh Ibrahima Fall yoon borom ngëneel la bu yàgg moo woon Cheikh Bamba ba ñu xam xar baax Cheikh Ibrahima murid la saadiq la waayu yàlla la tawxiid la ci yàlla Cheikh Ibrahima
mooy borom bu mbóot yor baatu soxlaa ko tudd dus bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall moo gën poor ak baat ba fees jàllal Cheikh Ibrahima Fall moo ñu niital lëndëm bi tam ba ñu ne jàkk Bamba la bàkkaar yi Cheikh Ibra xam na Cheikh Ibra sañ na Cheikh Ibra xam na xamal nañu Cheikh Bamba ba tax ku ko bëgg raw ndax lépp lu baax mi ngi si Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Baye Fall la riyaar la góor yàlla la siggul sooful lëjëwul kamal moo tax ma ne maam Cheikh Ibrahima Fall du jëngateem day rëmbëtëm Bamba moom mu Cheikh Bamba moom mu fes del moom lay jëfal lu Bamba wax mu daal di naaw di mel ne mu te Ibrahima Fall mu defaraat kër nga xamal ni ba ñëpp duy ba feesal boo gis mu yàlla gànnaar tout tànk na koy ci moom ubbi mbiram texus ci moom bëgg ko moom moo gën di koom boo ko defee raw say morom ak taalibe da jàngale saa bu xëyee di ko wane. rëbb ci suuf lay toogee nit ki si poste da cee jox. Cheikh Ibrahima Fall maanaam karim féetam aaya bu ñu mu wax sax boo ko firee jëfam borom sëgg bee sigi bee borom yàlla baa jàmm nga borom aadama ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xalaat cooli man jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama